mi ngi noonu mbokk yi sant nañu leen gërëm leen seen émission bi nga xam ne moo di gindi nag wuyoon aw turam ndax lépp lu ñu fi waxtaanee rek dañuy bëgg mu gindi doomu aadama bi nga xam ni mooy seetaan ci kanam tuuti bu ñu paree ci émission bi seen émission Jomet moo ngi ñëw léegi ngeen ànd ceeg di ak équipe bi mu ànd ak Baye Assane ñoom Alaaji Modou Diouf ak Oustaz Souleymane Diaw Tarazous ak ki nga xam ne mooy Bambi Baye Assane la ñuy àndal ci émission bi la fas yéene dalal Serigne Abdoul Aziz Diaw waxtaane xam-xam fii moom xam-xam rek ngeen fi dégg ku wér gi yaram ñor yitteel daal toogal nga déglu ak ku say mbir toll ba nga bëgg cee xam dara toogal nga déglu dinañ ci dikk Baye Assane Mesere. jërëjëf Sohibou ñoo ngi lay siyaarewaat bu baax a baax di siyaare Abdoulahi Diallo mi nekk si xarale gi ak Serigne Fallou Goumbala waaye di ko gërëm moom Serigne Abdoul Aziz Diaw di ko ñaanal yàgg ak wér. amiin ko ñaanal sutura ak xéewal ko ñaanal ay waajuram. amiin waaye nag di ko ñaanal Serigne Abdoulahi Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye borom Kaymoor ñu ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko gërëm taxawaay bi nga xam ne amee na ko si lislaam fu waajuram bu baax wa tegoon tànkam mu ñëw teg ko fa foofa nga xam ne mooy Kaymoor waaye fii si Ndakaaru Géejawaay taxawaay boobu yi rek la fa amee mooy nàmpatal nit ñi si lislaam jubbanti leen ànd ak ñoom ñu ngi ko siy gërëm te di ko ñaanal di gërëm ñi nga xamante ni ñooy seetaan émission bi ak ñiy jël seen téléphone doyloo Serigne Abdou ba woo ko pour diis ko seen soxla ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di wax ni lépp lu ngeen fi soxla rek ba def ko yàlla na ko yàlla saafara. amiin. jërëjëf Alaaji Assane Mesere Alaaji Assane Mesere. waaw farata la amiin nee na amiin rek. amiin man kay sëñ bi mu bëggoon na maa yóbbu man maa yaa ma bàyyeegul rek nee na bàyyeegul mu yóbbu ma. Assane lu ma juumloo ay Alaaji Assane Mesere. Alaaji Assane Mesere à bientôt lu jub la de. waaw dafa jub. macha allah à bientôt. aywa Serigne Abdoul Aziz yow ñu bàyyi la nga nuyoo biir ak biti réew. alhamdulilahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jël nuyoo bu gën a tedd te gën a sell te gën a barke jagleel ko borom Solution TV Alaaji Sanjoogu Mbeng di ko ñaanal yàlla may ko réussir total ci fànn yépp noonu la ñu nuyoo bu baax directeur Solution TV Serigne Sohibou Diop di la jox sa wàccuwaay di ñaanal bu baax saalisil ahdaay Alaaji Assane Mesere di la jox sa wàccuwaay noonu la ñu nuyoo nag képp kuy topp émission bi di émission gindi yaa xam si biir réew mi nekk wala bitim réew noonu la ñu nuyoo nag bépp personnel boo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey kër gi ñu mën a tudd ak ñu mënta tudd di leen ngay ñaan yàlla jëmale leen si kanam noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa diine yi suñ nuyoo si ñoom nag ñu ngi koy tox si loxo si Abdoulaye bi Serigne Jim mu jotale ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam noonu la ñu nuyoo baax suñu kilifa aada yi di jiital ki yàlla jiital si bopp réew mi mooy Basiir ki nga xam ne mooy bégle di ñaan yàlla yaakaar bu Sénégal yi am si moom bu mu tas loolu la ñu nuyoo nag bu baax premier ministre Alaaji Ousmane Sonko borom natt yu bëri yi muy falu tey fale di ko ñaanal yàlla nombal tànkam yàlla gën koo jëmale kanam ak bépp personnel boo xam ne liggéeyu Sénégal moo la tax a jóg ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sama bi nuyu baa ngoog amiin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi kon li ñu bëgg a waxtaanee rek incha allah ñu nag sëñ Abdou daañu ñëw nag ci waxtaane actualité ci Cheikh Omar Diagne mi nga xam ni daanaka mooy actualité ci gouvernement bu yees bi leen kan mooy Hassan II mi nga xam ne nee nañu Cheikh Omar jël na ay kàddu teg ko ci moom dinañ ñëw ci Hassan II moom la ak Serigne Abdoul Aziz Diaw dinañu xamale kan mooy koo kii daañu waxtaan Baye Assane ci waswasoor dinañ ci waxtaan ci li nga xam ne moom mooy taaxaa lan mooy taaxaa dinañ ci waxtaan illustré ko ay vidéo xam naa jox naa ko Alaaji moo dinañ ci dikk léegi Abdou Top bu dee pare na ñu ngi ci dikk waxtaan ci xikma insha allahu rabbi waaye ñu njëkkee ko rek ak la nga daan dooree ginnaaw baat kattan dana dikk li nga bëgg lool wala boog li nga bañ lool yaa ak Abdou Top ñu dooreek jaaro beek lavage bi Serigne Abdoul Aziz Diaw jaaro bi laawaas bi day gis naa gars yi di sant bu baax a baax tey gërëm ndax ñu ngi may woo ñi nga xamante ni léeg-léeg ma dem kees mu yóbbante ma wallaahi ma indi ko gars yi ñëw jël si ko mais gars yi moom dañuy sant yàlla bu baax si laawaas bi nga xam ne ñu ngi koy laawaas seen biir yi ba mu set wicc ndax biir bu setee rek ya sa nekk mën naa kii macha allah laawaas bi am na ak it jaaro bi ndax béggandi na seet gi moom yaa ngi si ñaari nit ba léegi waaw bu dee bitim réew la fa mu nekkoon jugu fa ndax wax naa la waxtu julli yi du sensé ba ko yàlla joxe yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak léegi def na junne at ak ñeenti téeméer rek yu teg mosuñ see yokk benn rakk kon li la ñu yàlla dénk loolu la ñuy dénk rek yokkulooxuñu ko duñ ko yokk bitim réew 2 personnes la ñuy jël jox ñu sa tur yaa année bi nga judd lu ñu yàlla xamal si yow danañ la ko wax bu dee si réew mi nga nekk nag Sohibou heure bi ñuy recevoir nit ñi mooy 10 heures si suba ba 17 heures 18 heures bët bu set la ñuy liggéey ba mu des àjjuma
ku ñëw bëgg a jàkkaarloo ñun ñu seetal boo toogee danañ la seetal ku ñu soxla si téléphone nekk si réew mi boo soxlaa danañ la seetal insha allahu taala bu dee lavage bi nag alhamdulilah yàlla ngi si dimbale nit ñi ñu ngi si yàlla di faj seen aaju gis nga sooy bu nit buy lekk te li ngay lekk réesul wala ngay lekk ba suur toilette jafe la wala foo toll sa biir bi di am ngelaw mënoo wér ak ku mën a doon doomu aadama lépp lu nekk si moom si saltere da ko war a dindi an na saafatul minal iman na set dafa bokk si di gëm yàlla set kaw biir gi tilim tam amul benn njariñ te lavage bi day raxas li nekk si biir bi lépp lu nekk si biir te bokk si mu génne ko muy hémorroïde ndoxu siti ballonnement ak lu mën a doon da koy raxas ba mu set wécc boo amoon problème yow dooy lekk sax booy jël garab gi dalay lekk loo nga am envie di am appétit di lekk normal te boo lekkee da ngay digérer normal te képp ku mu nekk si yow wér yàlla may la ko jaaro bi nag képp ku ko takk 6 mois te fi nga nekkoon yokkute amul si yow ma daggale ba nekk ndax jaaro bi képp ku ko takk xaal bi nga nekkoon da nga fa jógee dem si xaal bi ko gën moo tax jaaro la boo xam ne mën naa xettali doomu aadama loxo boo ko takk baax na loxo ndeyjoor wala loxo càmmooy waaye nay ànd ak yow dara mënul toj jaaro bi du ànd ak soxna du ànd ak leneen lenn rek ko mën a toj mooy jàpp néew bi dugal ko si biir bàmmeel loolu moom day toj jaaro bi nga jàpp ko ak néew maanaam boo gungee néew ba dugg si armeel yi sax taxul mu toj waaye bu dee da ngaa bokk suñu jàpp néew bi dugal si biir bàmmeel bi day toj jaaro bi moo tax bu dul lii mënul toj jaaro bi képp ku ko takk rek balaa juróom benn weer sa dund sensé wasalaamaaleykum wa rahmatullah amiin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu man de sama bos du ma tàqalikoog moom tabaarakallah xanaa tëdd alhamdulilah tëddee ñu tàqale waaw tëddee ñu tàqale saa yi dee ma ko joxoon alhamdulilah waaw yow sa bos xanam am day sànni rek tëgguluwaat da nga koy tëgguluwaat Assane bi ngay tëgguluwaat amoon yére amélioré léegi bi mënoo mën wax ñu kii amoon yére xam nga nii nga defoon ba ma sàcc sa téere ba tabaarakallah jox ma boobu ma amoon yére ko déedéet boobu moom ma nga ca saak ba du fa jógee sama boobu tan boobu de war nga ma ko jox de non ma nga ca saak boobu ba tan ba mu jox dama koy takk nii nit ñi di ko gis man non loolu noo koy takkee boobu tan ba pare denc ko non mi ngi ak saak mi ngi ci saak bi du judd du tàqale koog ma na nekk ak yow rek waaw du tàqale koog ma nekk ak yow rek bu saak bi moom xam nga duñ tàqale ko dama ko bëgg a takk déedéet yow loolu da nga ko ñemee takk fii solution ñeme ngaa xëy si takk ko bañ a kaa takk la di gàllaaj pour takk la di waaye dee koy nebbu tuuti nag déedéet jëru ko koy nebbu tuuti rek non jëru ko day tiitaange yu bëri yi amul njëriñ bismillah waa di tiitaraate waaw léegi Assane dañuy dooree ci le temps que ñu may Abdou Top mu pare ci vidéo yi dañuy dooree ak xikma bala ñoo ñëw ci li ñu wax waaw xikma lan la bëgg a waxtaane ci mooy xekk ma waaw ñu delluwaat si téere bi yàlla bi sooy bu alquran dafa riis ba ko yàlla wàccee si yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak tey def na junniy at ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk yu teg aaya mosusee dolleeku aaya mosusee wàññeeku ni ko daan Aboubacar Sadiq daan ko jàngee Sidna Ali mokkalee ko woon xale bu mujj juddu si mujj ak jamono noonu la mokkalee alquran dara di soppeeku bépp yàlla ab yonantu bu mu mës a yónni joxoon la téere boo deexee rek sa mission bi day ànd ak téere ba dem yonantu yàlla Iisaa injil ba mu génnee àdduna la injil ànd ak moom dem yonent yàlla Ibrahim ba ko yàlla joxee suufi Ibrahim ba mu génnee àdduna la téeréem ba dem yonent yàlla Moussa ba ko yàlla joxee tawreet ba mu génnee àdduna la tawreet ànd ak moom dem waaye alquran ba sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a ju ba mu fi jógee ba jën yàllaay tey c'est la alquran gën a valable du màgget du primé heure boo ko jàngee rek nga foog ne yow lay wax ak dëgg la sooy bu alquran lu riis la nee naa la alquran képp kenn mënta xam barkeb alquran wala mbuuti alquran di ko jëfandikoo di deltu ginnaaw mënul nekk dëgg la waaye yow yaa ngi sax si leerab yàlla di waxtaane yàlla suba ak ngoon ku la xool gis ak lëndëm si yow du am benn xememte bu la nit di xememte kooku da ngay jàng alquran waaye jàngoo alquran alquran hadis bi nee na rubbal qaari'ul quran wal quran yalhanuhu bëri na koy jàng alquran di la lëbb alquran di tere njaalo ngay jàng alquran day njaalo alquran da nga lay rëbb alquran di tere fen ngay jàng alquran te dëkkee fen alquran da nga lay rëbb sooy bu dafa am benn waay mujrim la tudd waaw dafa dugg si jàkka ji fekk imaam du julli mu taxaw si sàppe si kanam si sànni kàbbaar ànd ak imaam benn axraab yi la woon imaam bi di jàng ba si alam nuhlikil awwaliin xanaa yàlla alagut ñu njëkk ñi te moom mi ngi si sàppe su njëkk si mu arrière ñëw si sàppe deuxième bi imaam bi toll dolli ne summa nutbi'uhumul aaxiriin yàlla bu alagi njëkk ñi da si tafal ñu si des te moom mi ngi si sàppe deuxième bi mu daw mu génn ba sa dernier ba sa buntu jàkka ja mu taxaw te moom mujrim la tudd imaam waxaat ne kazaalika naf'alu bil mujrimiin mu daw génn jàkka ja waaw noonu la yàlla def tooñkat yi te moom mujrim la tudd mu daw génn jàkka ja alxuraan sooy bu lu riis la dëgg la ba mu dawee génn jàll ko beru benn ko te toog benn waay fekk ko fa ne ko yow mujrim looy def nii mu ne imaam daal
mal matlubu xayri imaam daal man rek la bëgg alal man maa ngi julli mu ne alam nuhlikal awwalina alag na ñu njëkk ña alag ñu mujj ña bëgg maa alag ma daw génne jàkka ja te wallaay alquran waxutoone moom fekk moom lay wax ak kon soñ bu alquran ba joon yàlla tey képp ku ko jàng rek gis ci sa bopp ñépp la fi nekkal yoon benn waaye dafa tudd Moussa ci benn xaalis daw dem si jàkka ja gaa yi dàqe ko mu daw dugg sa jàkka ja rek sànni kabaar ànd ak imaam bi fekk bi ngi jël sàcc bi lim sàcc tee ko sa loxoom kabaar imaam jàng ne wama tilka bi yaminika yaa Moussa yow Moussa lu nekk si loxo bi xam nga yàlla foofu yontu yàlla Moussa la doon wax ak te waa ji Moussa la tudd te dafa sàcc te imaam wax na di laaj Moussa ne ko Moussa lan moo nekk si loxo bi xam nga lu ma la wax moom waa ji mu foog ne imaam bi moom lay wax ak mu sànni alal ja ne ko inna haadal imaam la saayir imaam bi njabarkat la man sàcc naa di làqatu ñëw si jàkka ji kabaar gisuma ma téye li ma téye sama loxo ndeyjoor mu ne ma wama tilka bi yaminika yaa Moussa Moussa lan moo lekk sa loxo ndeyjoor bi te xaalis bi mu sàcc si la téye sa loxo ndeyjoor bi mu sànni xaalis bi daw génn jàkka ja sooy bu xoolal ko yàlla Moussa la doon wax ak démb nekk Moussa lay wax ak démb alquran du débbu du bërki démb pour ñëpp la heure boo jàngee alquran rek mën nga see gis sikkare boo xam ne mën nga koo jëfandikoo pour yàlla defal la tawfiix kon zaari xikama yi la ñuy bàyyiloo xel nit ñi si alquran ne képp wàccewuñ ko pour mu nekk si jamonoy saaba yi jeex na ba léegi booy jàng alquran mel na ni yow lay wax ak wala qad wassalna lahumul qawla alquran ba muy tudd téléphone ak léegi junne at teg na te alquran gis nañ téléphone moo tax alquran maa faral naa fi kitaab min shay'in yàlla bàyyiwut dara si téere bi nañ ko gëstu pour yàlla defal ñu tawfiix muy benn mbir sooy bu ñu di jeexale ko muy la gàtt rek benn waaye dafa ñëw di julli benn imaam la buy jiite ay nit muy jiite ay nit di jàng benn aaya si alquran ba si kanam jaan traversé ko fu yàlla di wax ak Moussa qaala hiya xasaaya atawakka wa ahsubi ala qanem wala fiha maharibun uxra wa ma tilka bi yaminika yaa Moussa qaala hiya xasa am na fu yàlla di wax si alquran ne Moussa lan moo nekk sa loxo bi qaala hiya xayatun tasan jaan la juy dox yàlla wax ne xaala fa xuzuha wala taqaf léegi imaam di wax bi jàng aay boobu rek gis benn jaan di traversé mu nekk naan xaala gag na ndax gis na jaan ji ba tiit mu nekk naan xaala mënatut a àggale maamum bi gàggamte ne ko xusha wala taqaf jàppal jaan ji te bu ragal fekk maamum bi gisul jaan ji de ndax xaala xusha wala taqaf moo si tegu imaam bu yegsee naan xaala mënatut a dem maamum bi gàggante ko ne ko xusha wala taqaf jàpp ko bu ragal mu ne ko xus ant yow jàppal jaan ji yow te fekk nekkatu yow Moussa la doon yàlla wax ak fekk ñun lay wax ak moo sañ bu soy bu nañ dellu si téere bi yàlla defal ñu tawfiix téere bi daal léppang si moo bëggee sa àdduna bu leer jàppal téere bi boo bëggee àllaaxira bu leer jàppal téere bi boo bëggee yàlla leeral ñaar yépp nag jàppal aji leer ji di alquran moo tax xuloo jullit waratu koo tal képp ku bëgg a wax ak yàlla rek demal jàpp téere bi yàlla pour nga mën a wax ak sa borom tabarakallah jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw moom la ñu dalal tey ay numéro mi ngi noonu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 numéro bi nag Baye Assane bokk na ci numéro yi nga xam ne moom ak yow ak bu Assane Messe bu kii bu Sanjoogu dama koo jàpp man numéro yi ma jàpp bariwul tabarakallah numéro bii nag ba ma sëñ Abdou di ca woo ma nga ca moom laa jàpp ma nga ca Seydina Cheikh ni ma maa ngi nii ci barab bi fi laa bëgg fasanteeg yow kóllëre boobaag léegi mu def juróomi at tabarkalla waaw juróom-ñaari at kay waaw mi ngi noonu ci laa jàppee woon numéro bi léegi nag waswasoor am na benn vidéo boo xam ne alaaj Modou nañu ko illustré la Assane moom nga koy laaj li muy jàngale ci vidéo bi lan la mu tojal ñu vidéo bi xam naa du jar son vidéo bi wala waswasoor bi waaw wala vidéo bi wala sinon laaj ko vidéo bi rek après mu mosal ci at bu ñëwee mu illustré ko mu koy jàngale aywa waaw Modou kon nga baaxee ñu vidéo bi ma laaj ko vidéo bi moom lan la jërëjëf voilà maa ngi la bëgg a wan ay fatwa yi ci alquran lii boo gisee bind bi da lay jaaxal lool est-ce que loxo ko bind wala xalima takkalante la ñun duñ tapale te duñ caaxaan lii sayaj'alullaahu ba'da usri yusran ngay am fii ci ab lim bu takku da door a am yuridullah waaw sëñ Abdou demal sooy waaw nit ñi laa bëggoon a wan mbind mi rek waaw yoo xam ne naxante baaxul
waaw ubbi dindi ko bannière bi Modou. tuuti nit am soxla. kii bi numéro yi waaw. wax la ko voilà c'est bon. nga bind benn mbir copier ko ba mu bëri. nga ñëw ne ko jëfandikoo ko naxante baaxut. wala nit di la bindaloo benn mbir nga bindal ko boole fukki xalima takk ko. mu bindal ko nit ki jox ko. loolu toppaleel te naxante baaxut. lii benn xalima lañ koy bindee. te benn loxo koy bind. lii du xalima yu bari ñu takk. déedéet benn xalima la. moo tax dama bëgg ñu sum ko bu baax nga xool. comme ay basang bi léegi kayit 2 mètres lay bind. aaye wërsëg yu si alquran rek la. sooy bu képp ku bëgg yàlla may la alal. moo tax sooy bu alquran dafa neex. alquran nee na inna haza la risquna ma lahu min nafaat. aaye boobu da nga koy bind si benn lim bu takku. bind wa yanzuraka allahu nasran azizan nga bind ko si lim bu takku. bind rabba naftax baynana wa bayna xawmina bil haqq. wa anta xayrul fatihin nga bind ko lim bu takku. bind say ja'alallahu ba'da usri yusran. waaw nga bind ko si lim bu takku. morceau bi lii ngay génne lan la. lii sungufu wasu soor bi la. moom lay àndal boo ko liggéey ba pare. waaw si gafa ko bu weex perkaal bu weex kay liggéey def ko si. tey ànd ak benn xaalis 10 000 francs du fa jóg bu dee da nga. mooy li ngay lemmi nii yaa ngi koy lemmi noonu. incha allah mooy sunguf si. fi lay nekk sooy boo xoojee saafara ba pare. saafara bi mi ngi ànd ak xobi wasa soor. ak reni wasa soor. boo koy uti nag da ngay uti sànqal nga def ko sa poos ak billet 10 000 francs. boo àggee ba gas ba jot ren bi da ngay jël 10 000 francs bi nga def ko si ren bi door koo dagg def 10 000 bi sa poos jël sànqal bi wis ko fi nga gasee ren bi. léegi nag dem uti juróom-ñaari ginaar nga rey ginaar jox yi nga dindi ko dugub jafee denc sa biir nga dindi ko mu set dëbbu pepp yooyu boole ko sungufu wasa soor bi. jigéen joo xam ne xamagut góor moo koy dëbbu. mooy xale boo xam ne am na juróom-ñaari at jëm suuf neexal ko mu dëbbal la ko incha allahu taala. nga boole ko saafara bi xooj ko. muy ànd ak parfum bu tudd sayful islam. sooy bu. waaw. képp ko compal si sunguf si. nga amaat inna hadal. waaw. mu jëfandikoo ko. incha allahu taala weer bi mu nekk yàlla dana ko def mu dàq si weer ba mu mës a dund. d'accord te garab gi nekkul dalee ubbi tey. bu subaa mu tëj la. xam nga garabu yenn garab yi zulmaaniya lu tax mu doy waar. mën nga koo jëfandikoo léegi am tiraanga. waaye bu subaa boo ko laalatoo di bekkoor alquran du def noonu alquran bu xasee ubbi rek dootu la tëj. te it bu la ubbee day ubbi sa njaboot. bu la jàmmalee day jàmmal sa njaboot. moo tax alquran mooy lu lay topp di baaxal démb baaxal tey baaxal suba. beneen lu dul alquran nag mënul lool. leneen lu dul alquran mën naa baaxal tey waaye day yàq suba. leneen lu dul alquran mën naa baaxal tey waaye démb baaxutoon. waaye alquran feeg yaa ngi koy jëfandikoo sa njaboot dañuy jëm si dañuy tegu fa baax. dañuy am xewal sooy bu léegi képp kuñ ci tibbal kuddu nga sangoo ko weer boobu yàlla may la teraanga. lii nii ci barkeeb say jaalulaa moom parce que man lii ma gis ni sëñ Abdou man mi xam xalima ak minim ni mu yéexee maanaam lii genn xalimaa ko bind. benn xalimaa koy bind. te nit ku nga raag ki nga yaakaaree si moom ragal yàlla moo koy bind. xam nga ko ragal yàlla moo ko xam. dina mat weer. waaw lii léegoo-léeg ñi am bind yoo xam ne day am 3 mois. non am na ñoo xam nag. am na bind yoo xam ne dañ koy bind mu bind 3 mois am na ñoo xam ne maanaam li ngay xëy ñëw solution mu nekk sa entreprise li ngay xëy di fa gontu am na ñoo xam ne seen liggéey loolu la bind la ñuy xëyee bind la ñuy gontoo te it booy seetee bindkat da ngay seet ko ragal yàlla wala koo xam ne am nga si moom njort na kii ragal na yàlla nga di ko bindloo bu la bindalee yàlla defal la tawfiix waaye xoolaat par benn incha allah bu ñëwee dañ koy topp xam nga bind yi lu tax mu yéeme bu dee kayitu 2 mètres la nga bëgg a bind aaya ba rabba naftax baynana wa bayna xawmina bil haqq wa anta xayrul faatihina aaya bu la dafiy def benn saatar léegi boo wàccee aaya ba mu nekk 98 saatar boo ko calculé ko day yomb inna ma'al usri yusran bu dee aaya boobu la day nekk aaya bu ne nga def si ñaari saatar bu dee raa bu ne 2 la koy def boo ko multiplier 52 fois rek lu mu la dox lim bi day yomb lool. incha allah kon xasida yi ñuy bind maanaam kii bi boo seetloo xalima yooyu. dañ koy takk daanaka ba mu def nii. sooy ba am na ñoo xam ne ñu tappale. léegi nga bind kon loolu am na man duma ko jëfandikoo waxuma ne baaxul nag. waaw gis nga yàlla boo ko bëggee borom bi daray jaral dara. maanaam bee masalan boo doon bind fii jiidaa. waaw baata fii jiidaa xalima yi boo bindee benn fii jiidaa am nga 10 fii jiidaa. waaw fii jiidaa yow ba da nga dem ba am 100 000 fii jiidaa fekk 100 fii jiidaa nga bind. ñëfi tappale ak nef xar man duma ko dundee. moo tax bind takkalaan photocopie bi kon nag photocopie nag. photocopie. maanaam bind wenn kay rek di ko photocopie di teg. waaw yëfi tappale la rek bu dee affaire suuraay la mën na ko waaye sangat mënu ko. te it yàlla boo ko bëggee da lay jaral. borom daara ji dara wax ne ku bëgg dara. te daraja ji nga bëgg jaralu la dara. daraja joojo mënoo si am dara. dëgg la yàlla may wut day jaay. alquran nee na wala tastaru bi ayatillahi samanan xalila jërëjëf kon yàlla may wut day jaay waaye bi nu takkalante doo ko gis sama kër. copier doo ko gis sama kër. lu leer lu set li ngay bind benn xalima tam wér du takk du tappalante lii la ñuy jëfandikoo pour yàlla defal ñu tawfiix képp ku ko sangoo rek yàlla ubbi la ak ku mën a doon. soo bu ne naa la ut xaalis jarut fanaanee xoole ba set
mag ñi am nañ lu wér loo xam ne boo ko jàppee rek insha allahu taala yàlla defal la tawfiq te doo si jël temps képp ku sangoo lii yàlla ubbi la d'accord amul werante macha allah amul werante am na solo kon numéro yaa ngi noonu xam naa am na ci kii boo xam ni moom 10 millions tey dugal bu ko bàyyiwut nit dina sangu yóbbaale ko xam nga li nga gis nga gafa seppi ko weer seppi waale ko yóbbu ko gis nga gafaka yi gafaka yi mag ñi dañ ko daan bonk bu ñu jëlee secret bi def sunguf bi ba mu fi dañuy jël xaalis def mooy gafaka gi waaw waxtu boo génnee foofu mënul ñàkk xaalis waaw foofu mënoo ko laal xëy bekkoor mënul nekk moo tax képp ku koy jëfandikoo rek teraanga yomb la macha allah jërëjëf kon mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga ca Thiès ci waxtu wi ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 d'accord d'accord mi ngi noonu kon beneen vidéo bi Abdou Top nañ ko taaxaa bi kon jëruñu ko illustré léegi mën nañoo rek dem ci taaxaa gi kon léegi numéro téléphone am yaa ngi noonu ca Thiès la nekk moom Serigne Abdoul Aziz Diaw bu fekkee da nga wàcc péage bi di dugg Thiès bu dee nag da ngaa dem ba péage bi nga xam ne moo nekk ci pont bi nekk ci wetu yoon bi jëm Mbour ndax ñaari génn waay la boo jógee Touba am na ci jàddukaay pour jëm Thiès boobu moo jëm Kër Masamba Gueye Serana mooy sa kër moo jëm sa kër ga incha allah waaw voilà mi ngi noonu moo di ko illustré léegi fii ngeen di gis nag voilà boo ñëwee ba ci rang bii nii moo jëm ci station boobu mais boo ñëwee ba foofu ci station bu mboq bi rek incha allah nga daal di jël rang bi woo ko ci numéro téléphone yi jërëjëf Alaaji Modou Diouf Taha sëñ Abdou Taha mooy lan waaw alquran muy nekk saar bu barkeel saar bi sax tax na nit dugg ci diine lislaam Sidna Omar ba mu fekkee jigéenam di jàng alquran ak jëkkëram di jàng taaha ma anzalna alayka alquran li tasqa illa taskiratan liman yaxsa tanzilan man xalaqa al-arda wa samawati ula arrahman ala arsi stawa leeru taaha dafa dugg ci xolu Sidna Omar mu ñëw wax jigéen bi ne ko yow lu ngeen di làqatu du ngeen jàng fii ak lu ngeen di def fii mu ne ko dañuy jàng téere bi yàlla bi Omar ne ko jàngal ma dégg mu ne ko yow aju sabe nga nit ku sabewu nga demal sangu ba set ñu door laa jàngal téere bi yàlla bi moo tax li ñu bëgg wax si suratu Taha bu nit bu am xol bu bon wala nga dem ba yëg ne yow mi mën naa rey nit te duma ko yëg boo saxee di jàng Taha yàlla day noyal sa xol mënoo def lu bon mënoo def lu ñaaw Taha nee naa la képp ku koy jàng suba teel wala fajar bala ñoo julli fajar si ngëm yàlla ngay dee te jullit dafa war a ñaan yàlla rey ko si iman am na ñoo xam ne seen njëlbeen gëmoon nañ waaye dañoo dem ba si biir ñu weddi alkane dal leen dëgg la nee naa Taha képp ku tëju ba yëg ne fan yi mënoo am xaalis nga bind suratu Taha benn yoon xooj ko saafara boole ko benn groupe bu weex sango ko boo génnee koo njëkkata sarax ko groupe bi yàlla ubbi say buntu wërsëg macha allah amul benn werante wa alqaytu alayka mahabbatan minni mi ngi si suratu Taha mag ñi dañ ciy def xeetu boole gu ne wala xeetu noob yu ne dañ koy def si suratu Taha waaye taxu ñoo jóg lu ñuy tax a jóg tey mooy luy may ni teraanga tam bokk si suratu Taha dafa am ñeenti secret ñeenti saaru Taha ngay bind boo bindee suratu Taha ba si wa alqaytu alayka mahabbatan minni sony bu da nga koy baamtu wa alqaytu alayka mahabbatan minni aay boobu kese ngay baamtu 7 fois sa yeggale saar bi door a bindaat deuxième suratu Taha ba si wa alqaytu alayka mahabbatan minni nga baamtu ko 70 fois mooy li mu kun nga àggale saar bi muy 2 Taha nga door a bindaat troisième Taha ba si wa alqaytu alayka mahabbatan minni nga baamtu ko 700 fois mooy juróom-ñaar téeméeri yoon yeggale saar bi xanaa am nga ñetti Taha waaw ñeenteele Taha bi nga bindaat Taha ba si wa alqaytu alayka mahabbatan minni nga baamtu ko 7000 fois mooy juróom-ñaari junni yoon door a yeggale saar bi léegi da ngay jël 7 70 700 7000 muy 7777 alal ju taxaw la loolu ngay bind si ay yooyu 7777 juróom ñeenti sat yi la ñeenti sat yi mooy toll ak ñeenti xibla yi penku sowu nday jor càmmooñ mooy toll ak 7777 loolu ngay am si wa alqaytu alayka mahabbatan minni nga def ko saafara nag am benn xaatim bu ndaw bu muy ànd ak nga boole ko sungufu xaalis sungufu or sooy bu képp ku jëfandikoo lii yàlla dalee may tiraanga gis nga da nga gis nit mu ne la man mën naa commencé dara waaye du yegg lii boo ko jëfandikoo loo commencé da nga ko yeggale boo tabaxoon kër commencé tabax kër doo dee ba ko fi lu dul kër gi dafa àgg bu doon da ngay tabax néeg bi yàlla doo dee ba ko fi lu dul néeg bi dafa àgg sooy bu lii
commencé dara te àggaliwoo ko mënul nekk tey jëfandikoo suratu Taaha bi képp ku bëgg yàlla may la koom-koom booy jariñoo nga mën a génne asaka pour alal ju bëri del jëfandikoo lii yàlla defal la tawfiq li ma si gën a ñor mooy ku koy jàng fajar sooy bu yàlla dalay may xol bu set doo am xolab wax nit lu bon doo am xolab gaañ nit te yàlla dalay may nga dee si imaan te jullit buy dund si kaw suuf war na di ñaan yàlla may ko mujj gu rafet wal xaqibatu lil muttaqina mooy dee si ngëm yàlla taxaa loolu lay def si nit nee naa la sooy bu saar bi boo gëmut yàlla kër gi nga koy jàng ka fay yeewoo day gëm yàlla amul sax werante alquran dafa riis nee naa Seydina Omar lu ko dugal si diine l'islam saar bi bokk na si ak sa baax njaboot gu juddoo ci kër ga dañuy gëm amul benn werante mënoo koo jàng fu ñuy mooy yàlla mënoo foo jàng fu ñuy tabaxee baar mënoo fee jàngee fu ñuy reyee nit moo tax Taaha lum samp nit dootu ko sempi secret Taaha ngi noonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sooy bu képp ko xam suratu Taaha di ko jëfandikoo wallahi dootoo ñaanati ndimbal foo toll da ngay dimbale waaye dootuñu la dimbale nañ dellu si alquran pour yàlla defal ñu sutura lii mooy suratu Taaha am na solo jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw numéro téléphone yaa ngi noonu 77 571 92 571 87 63 wala 78 469 92 92 Baye Assane bala ñoo dem ci actualité bi ñu bëgg a waxtaanee rek kon kattan ki nga xam ni saa su ñëwee fii rappelé ni am na ci bu doy waar boo xam ni tabaarkàlla ñu doog a dem yaa ngi nelaw rek nag rek ñu liggéey bu ko takkee rek ñu fa yaa ngi nelaw rek dama laa bàyyi ci biir waaw waaw Serigne Abdoul Aziz kon ñu cof si loolu rek waaw kattan gi waaw lu mënta ñàkk la si dund doomu aadama fii ak yaa ngi dese benn ceeru noy si kaw suuf kàttan gi war naa des ak yow waaye li daan dal jigéen ñi léegi dafay dal góor ñi jigéen ju am ñeent fukki at ak ñett na ménopause na góor tamit noonu lay ménopausé dootu man dara wàcc na lal awraam mënatut a jug sax bay am doom te faiblesse baaxut si fenn ñett doom nga xam ko am baax faiblesse baaxut si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñu loolu dafa digal xeetam bi ne leen dee leen takk soxna di ëppalante di am njaboot pour man ëllëg ma puugar a wante ko sama mbokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetu ubbeeku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Asan diine ji bi avant Seydina Omar du dugg si diine l'islam 39 personnes la fi bekk Seydina Omar ba mu tuubee la 40 personnes dugg si la diine ji yaatu ba Sénégal adduna bi yëpp jot si kon nañ takk soxna pour njaboot gën a bëri te ñu yar la si siraatal mustaqima Asan képp koo xam ne yàlla dimbali la garab gi nga jël ko waxuma koo xam ne dafa tële koo xam ne ba mu juddoo awraam mësul jug wala koo xam ne leer na tële da koy dab amul faiblesse dafa tële spécial garab gi mënu si dara waaye képp koo am kattan boo xam ne dafay wàññeeku wala awra bi bu jógee du dëgër wala day gaaw wàcc wala ni nga bëgg mu sentiré ko sa bopp mënoo koo sentiré sa bopp boo ko jëlee yàlla defal la tawfiix lii daal sëñ bi mënoo koo jël tëdd ak jigéen mu xeeb la ak lu mën a doon nag alquran nee na fa ahwinuuni bi quwwa boo ko jëlee rek yàlla da lay dimbale kattan bi nga yoroon da lay si dolli wa yazidukum quwwatan illaa quwwatikum képp ku jël kattan gii boo xëyee da nga oo téléphone amul benn werante te nekkul sunguf garab gu efficace lañ ko liggéeyee képp ku koy jël yàlla defal la sutura sa diggante ak sa soxna incha allah jërëjëf kon mi ngi doon ma nga ca Thiès yi nga xam ne déggoo ko muy wàllum hémorroïde ak lu jëm ci wàllum ndoxum siti ak yépp lu jëm ci wàllum plante soo ko wooyee ci numéro yooyu itam nga daal di ko ci laajaale numéro yi am na WhatsApp soo ko wooyee daa ko jot wànde dogal borom bi léegi nag Assane ñu dugg ci actualité mbirum Cheikh Omar Diagne wax na ci penc mi ba laalaal li nga xam ne Hassan 2 ci loolu la ñuy dugg incha allah jeexalee ko waaw Serigne Abdoul Aziz kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati woon na ko daal doon leeral ba tuddaale si roi Hassan 2 roi Hassan mooy kan waaw xam nga soñoy bu Cheikh Omar taalibe la doomu aadama léegoo léegi sab ko lisaam dana la dal nga bëgg a wax dara fa kastalu te fa kastalu laa mel jullit jombut benn jullit ku ne fa kastalu ban na la dal te it ab jullit balaa yëkkati kàddu di ko jëmale si mbokkam jullitam na peese làmmiñam seet lan lay wax Aboubacar Sadiq radiyallahu taala anhu daraan jàppal làmmiñ bi rek di wetañ ñu ne ko lu tax ngay def lu ma dal moom ko def moom ko def la gis nga état bu tàkk si àdduna rek kàddoo ko taal te it réew moo gis mu am xeex guerre moo ko waral moo tax soñ bu nañ yar suñu làmmiñ yi pour yàlla defal ñu tawfiix mag ñoo xam ne say baay ak seeni maam ñoom lañ yaakaar buñ liggéeyee yàlla ba yonent yàlla Muhammad gërëm leen seen duule tàkk te dootu fayti ba piccam yàlla yow nga nekk xale bu ndaw mujj a judd mujj a judd si génération yi bëgg a jël lu toll ni tarfatalaay ni su ñuul ba ko jëmale si mag ñi war nañ loo tag ne la arrêt taxaw jot na Hassan 2
benn nit yàlla la bu nekk Maroc mu liggéeyal yàlla loo xam ne famille Cheikh Omar Diagne buñ àndoon ñoom ñëpp tabax lu toll ni palanteer bu mu tabaxal yàlla si jumaa ñoom mënuñ ko mu jël ponkal ay hectares si biir géej gi na dégg na istawa alal ma yàlla seesam bi mi ngi si kaw ndox xarasam bi mu ne comme que yàlla xarasam mi ngi si kaw ndox danaa tabaxal yàlla géej ci kaw jumaa ci danaa tabaxal yàlla jumaa si kaw géej gi sooy bu jumaa jooju ay hectares la mi ngi ko tabax si Casablanca Maroc waliyu yàlla yi nga xam ne ay ponkal la ñu woon Sénégal ñu fonkoon Assane II la ngir cër bi mu am si yàlla li mu tabaxal yàlla sooy bu ñu naa la jumaa am jooju bokk na juróomi jumaa yu gën a rëy si Afrique si àdduna waxuma la Afrique de jumaa yu gën a rëy juróom yu gën a rëy si àdduna bi mooy jumaa yi Madinatul Munawwara jumaa yuntu yàlla Muhammad ak jumaa yi Makkatal Mukarram mooy fa Kaaba ga nekk ak jumaa yi Cheikh Saïd sa Dubai ñeenteel bi mooy jumaa yi Hassan II roi Hassan II mooy bi mu tabax ci biir géej si géej si Maroc tubaab yi dañuy ñëw di fi def zaaru tourisme maanaam di xool jumaa ju yéeme la li ñu mën a nekk dund Cheikh Omar Diagne ak ay baayam ak ay maamam buñ góorgóorloon liggéeyal yàlla seen giiru dund mënuñoo def Hassan II li mu dafa mosul tabax hôtel mosul tabax yàlla rek lay liggéeyal ba génn àdduna kon waliyu yàlla boobu bu xale juddoo ba heure bi jéem a koo teg baar wala mu jéem a gajafal liggéeyam war nañ koo yar sooy bu Hassan II Alaaji Abdou Aziz Dabakh da koo fonkoon lool Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mag ñi dañoo bëgg nit ñu baax fuñ mën a nekk de mbaax nekk fa dañ ko xeeñtu moo tax ku mel ne Cheikh Omar Diagne lu mu def na ko tuub ab jullit tuub du ko paase te it doomu aadama bu la demee ba teraanga bëgg laa jee rek mën ngaa pakkastalu te boo daanu si camp pour yëkkati la na xaw a jafe am na fi njaboot na bàyyi xel loolu bu baax am na njaboot gu fi ne bu Maroc ba jon yàllaay tey ñoom ñooy continuer di nekk buuru Maroc Mouhamad Khamis ba mu fay jógee boo fa nekk ku fa nekk nii mooy Mouhamad Sadis ñoo leen ñooy continuer di nekk buuri Maroc ku bu ñu fa jógee seen doom ñoo ko doon ba ci feccam yàlla moo tax réew naar yi bokkuñu ak ñun si réew yi di am ay président bu élection jotee kii mooy gañ ñoo amuñ loolu ay roi lañ am roi bi bu gaañoo rek keneen dafay nekk continuer mission bi day continuer du arrêté ba pencam yàlla kon waaw comme zaaru xalifa la amul kii lañ koy fal ku ko méttitoo rek doomi diw ñoom ñooy continuer di liggéey li yàlla bi mu rafet lool bokkut ak comme sénégalais ni ñuy faree président Macky Sall dàq nañ ko jógee fi fan Bassirou Diomaye Faye amul bokku ñoom ñun lool Walf de mi ngi bind magi dàq ñu ko de dañ ko kii magi dàq ñu ko mais journalu Walf bi barki dem ñu ngi si bind ñu ne waa Maroc dañ ko wax daal demande explication wala maanaam mu leeralal leen lan moo tax koo xam ne mi ngi si biir état bu kàddoo rek dañu foog ne état kàddu te yoonu état nekku si day tuumaal état te loolu baaxul moo tax Cheikh Omar Diagne bi nekkoon si jamono Macky Sall ak Cheikh Omar Diagne buñ teg si wetu Bassirou Diomaye Faye warta doon benn ñaari Cheikh Omar Diagne yooyu du benn na xam ne léegi na xam keneen la keneen beneen Cheikh Omar Diagne la bokku de Cheikh Omar Diagne mu dem Cheikh Omar Diagne bu jëm polotaw buñ ko dalal na dem lu ko neex wax bu paree ñu layal ko waaye léegi nag lépp lu mu wax day engagé Bassirou Diomaye Faye day engagé président Ousmane Sonko te loolu day yàq amul njariñ te it lu ko may rek ëllëg mën naa dem ba dox si diggante kilifa diine yi ak état bi te amul njariñ te kilifa diine yi état bi rek lañ soxla te ñooñu lañ bëgg te ñooñu lañ bàyyi xel ñaanal leen pour yàlla jëmal leen kanam nañ jëlaat kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu amiin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu sëñ bi léegi kañ la ñuy organiser bisub lekk mbëtt waaw farata la man na sooy bu mbëtt moom bu dee dëgg rek a neex yàlla dafa ma mayoon jagleel mbëtt nga mën koo rëbb waaw dama amoon benn doomi sëñ daara Cheikh Modou Xaali Mbay Alaaji Mbay loolu ñoom ñëpp a ngi seetaan xam nañ ne du yëfi caaxaan man damaa amoon cin boo xam ne dama ko jënd yóbbu ko sa daara ja tu mbëtt rek nawet dañ daan jàpp 33 mbëtt waaw 33 mbëtt dañ ko daan jàpp si benn jour ak till ak yëpp waaye yëfi taalibi la xaal boobu dépassé nañ ko mais war ñoo am bisu lekki mbëtt nag sa yàlla waaw mbëtt moom boo ko bëggee du jamono bi mbëtt boobu balaa neex dëgg day dem ba gerte yi ñor jamono boobu lay mbëtt di am njariñ suur day am xeñ boo koy lekkee tabaarakallaa mën na lu ne mais saa njóogu nee na bët bu tóor la maanaam seen ndax yu mag yi seen bopp yi mbokk xam nga bu njëkk da nga gis sax ñu naan la benn rab bu tudd sayel muus la dafa am benn rab boo xam ne ñeenti tànk la am comme muus si àll bi buñ xiifee dañ ko daan jàpp ne muus la te sayel la fekk muus la loolu yëpp mën naa nekk gis nga xaal yi day soppeeku xam nga yaa ngi dugg ci mbeddu asal ay siir ñu jàpp naan jaxalaat te fekk na am muus mu mag siir jërëjëf kon sëñ Abdou lañ dalaloon mi ngi noonu ngeen mën ko woo ma nga ca Thiès fa la nekk ci jamono ji di fàttali nag fii la mas a nekk ci Yoff nekkoon fa ci bërëb boo xam ne ñëpp xamoon nañ fa mu nekk ba mu fa nekkeet li ñu xamoon foofu mooy
ay kilifa yu ñu xamoon rawatina ci nekkoon ci nguuru président Wade sax am nañu ko jotoon a dénk seenu njaboot maanaam daal nit doy la ci mbiram nga ne ko sama njaboot gi de dénk naa la ko loolu yi lu am solo la mu nekkoon ko foofu di nekkoon ci kër gu ñu xam ci koñ bu ñu xam moom foofu le ba mu fa jógee nag ma nga dem ci fële ca Thiès dalluwaayam xam nañ ko moo fa dëkk moom ak njabootam tabaarakallah waaw suñu way jur anam mi ngi kaw waaw mi ngi si waajaay xam naa gàmmu gi lay passé rek mu ñëw dellusiwaat incha allah voilà mi ngi leen tiitaroo fa ngeen toll di leen ñaanal yàlla defal leen toll wallaay sëriñ ca màkk ba léegi jeexagul tàndarama jàng waaw looy tàggoo kontaan bu baax di gërëm doomi sénégalais yi fu ñu mën a nekk si biir réew mi ak bitim réew di wax ne jërëjëf Solution TV jërëjëf yéen ñuy topp gindi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu amiin waaleykum salaam wa rahmatullah waaw xanaa sant ñëpp rek gërëm leen réalisé de tey xamoo ko réalisé wala xàmme woo loxo yi non xàmme ma loxo yi de yow Assane lu tax doo xàmme loxo man xàmme naa léegi loxo yëpp lii mu man xàmme naa loxo fàllu loxo topp sa waay noo ko mën a xamee saa kii fi yaram yi bu ko simi sax du la xam non topp de moom topp moom xaw na maa xàmmee ba sax topp loxoom lu mu mel loxoom topp bu ko neexee jaaro bii nii sax da koy génne jaaro bii nga takk léeg-léeg topp da koy génne waaw dafa waane moom waaw topp day jékki-jékki daal di def nii affaire yi waaw jaaro wala montre wala mu génne montre beeg yëpp ay da ngay sànni xeer ko da ngaa bëgg wax moo dañuy génne sa montre bi xam nga loolu nga bëgg a sa montre mu kenn du fi génne sa montre de montre moom far force montre bi est-ce que saa xaw ma ko jox far force dañ koy génne waaw moo du ko génne nga naan ay kii daa war di génne montre Cheikh daal nee na mën na ko génne mais kenn du génne sa montre sëñ Abdou amul montre waaw mën naa ko nelaw rek xam nga Assane sa beer yi xam nga ne tey lay njëkk doo ko takk parce que da ngay nelaw tàggool ñu ngi sant Sénégal yëpp di leen gërëm di leen wax ne émission baa ngi noonu beneen yoon incha allah. jërëjëf El Hadj Modou Diouf Abdoulaye Diallo ak Abdou Top Serigne Fallou Goumbala ñooy techniciens yi ne ci kër gi boole technique ak montage gërëm leen sant leen gërëm Serigne Abdou Aziz Diaw ab dig ba àjjuma ci waxtu wi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.